waaj namm naa de. sama client baa nga bàyyi. nu mu demee mais yow dama liggéey. waaw mais xam nga rek. liggéey non liggéey bi nag. xam nga barke démb la fi américain bi jaar. si. waaw tey moom affaire moom yanj na quoi. yow rek laa doon xaar fi ma taxaw. dëgg la boobu nag xam na boobu maa ngi ci yoon bi quoi. mais lépp jàmm. lépp jàmm ba yaa ngi jàppale sama bàjjen. maa ngi koy jàppale bu baax bàjjen ba Iribane mu ngi lay jàppale. mu ngi góorgóorlu bu baax. xam nga mais bi ngay jàppale quoi parce que mais bu nekk liggéey la. si ah mais sama bàjjen moom dafa ñëw rek baax. bàjjen xamee nga fii. waaw. Aïcha. Aïcha. waaw mooy sama waaw du ma kii sax xam nga sama jànku bi yaay bi daal. waaw Aïcha. sant rek. waa ca bagage yaa ngi nii incha allah. waaw sama yaay de moom ma yabaloon xam naa rek pour ma tànnal ko nag bagage yu baax. parce que ngeen Aïcha. produit yaa ngi noonu macha allah. lii moom dafa mel ni lu naaj. kii moom. c'est joli. man de man dama sonn sax. man de man ñaari yoon moom damaa commencé soof kon sax. bu dee yii kon maam yi dañ koy oo te RW jëm toog suñu ñoom parce que man yii moom du ma si dund. loolu la ñuy def sax parce ndax que saa bu man ñëwee samay bàyyi si kenn du ko daal mooy loolu. saa bu ñëwee def yaay doon xam ñu ne la dëkk ñu ne saa bu ñëwee xam ah waaye man moom bu dee yii moom man dinaa wax maam yi man ma fi jaar de. yaa kan parce que mooy loolu. xam nga lu ñuy def loolu soit dafa fekk ñu def papa waaw kii mooy traître. yow génne woo woon ni de lu xew maam yi daal la. kii mooy traître mooy jaam. yow génne woo woon man yaakaaroon ne ku nekk moom moo way def li ba mu des papi. yow ban la papi? papi de قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد waaw ولم يكن له jabar dangaa tàmbali njàng mi ba ki dem ba tey maa ngi lay wax pour nga jàngal ma nga tàmbali njàng mi te woo ma ko maa ngi nekkoon ci ginnaaw di bale teg leen di wax ah déedéet kay man fan yii yëpp ma la toppee di la wax nga jàngal leen doo dem eggale ba pare njàng mi du la xaar te mbale mi dina la mën a xaar nga tànn waaye yow de koy jàng ba sol col bu baax xanaa boo sol bu bon ba tiim téere alxuraan la mën a sol col bu baax. lii rek ngeen def yaa ngi seen àdduna. lii daal ci dama xam jàng col bu bon rek. ma demoon naa waaw. dem ba waxal ko sama naw lay ma dëkk sax wax dëgg yàlla dañ maa jënd col bu bon rek yéen a yàq askan. yàlla baax boo jubloo dëgg na leen ci yoonu islam da ngay jéem a sellal rek parce que islam dara tilim léppam dafa sell ba tax na yow tey jii fi mu nekk nii sa lépp awra nga sa loxo yi ba sa kanam jar sa kanam bii sa xar kanam yi rek moom moo war a feeñ ci yow. dafa war di odd comme nii may odd muy solu comme ni sànq di yu mel nii nga ko war di jëndal muy solu ba rafet comme ni may solu nii man de barki dem rek bu ma wootee dëkk ba sama yaay mu ngi naan maa sa ñaar fukki at bu ma ci wut ñeenti weer day di li ay fan lay war a mat man amul ko sax 18 ans man xale bu ndaw laa 2 ans 2 ans. ah même ma jàng continuer jàng na parce que jaamu yàlla moom yàlla mu ngi ko soxlaa ci bi ngay ndaw nit moom da ngay dégg sax xale yàlla mu teel sa ndaw loolu lañ ci soxla yàlla. yàlla baax na dama amee ku mel ni yow ñëw sama kër gi tax mooy bëgg ma sama njaboot gi. yàlla baax na yàlla baax moom lislaam moom loolu rek lañ am ci alxuraan léeg-léeg moom lu mu néew loolu ci jàng bu mu gàtt rek baax na sa morom loolu daal dañ ci suñu mais seetlu ñu ci leneen. ñu jàng bàyyi yow moom suñu waay yaay góorgóorlu daal. ndax bu ma demee dëkk ba sax di jàngalaale waaye souvent incha allah man wàccoon naa fa wàcc bi ma nekkee dëkk ba noonu wàcc naa fa fukki yoon ak ñaar may jàng di jàng ba wàcc fukki yoon ak ñaar ma jàng juróom-ñaari kii bi ñuy tari noonu ma wàcc fukki yoon ak ñaar mais lu xam lu ñuy jàng yow ba nga ñëwee rek nga nu fekk bi xam nga ñuy jàngale doo si may dara yow jàng nga ba wàcc fukki yoon lu jàng ko lu xama ko mu dara tey may nu ko jéem a xam ne dafa ah académie
moo la gën a am xam-xam man mi amul xam-xam ak sama doom bi jàngal ñu man de nag wax dëgg yàlla ndew sax damaa dépassé fi mu nekk loolu nga noo perturbé ba xamul dara lu ma xam nga nii fi mu nekk nii mën naa ne at yu bëri léegi ci li ñu bëgg a jub mooy jàng set ak sell jàng bi ñuy jullee soo ko ñëw ci waaw kay gis nga bi ma nekkee dëkk ba benn rakk rek laa daan julli ak genn wàll. yow nga gis naa la ñuy jullee dama lay xool rek. maaleykum salaam. baax na moom. saa yu ñëwee rek fekk leen ngeen nekk ci lii. waaw léegi baax na. moom dëgg yàlla day jur lu fi doon ñëwee. waaw ba mu fi ñëwee ba tey toujours bu nu añee ba pare mu gis. yàlla bu noonu la soo fekkee di ngeen jàngal. moom kay macha allah. waaw dëgg waaye nag man di nga ma jàngal de. waaw incha allah di nga ma jàngal. ah dem ba rek. boo jàngalee nag ñi nag nag moo ko bàyyi waat ma tëdd may jàngalaat. waaw yàlla yëpp dañ ñëpp lay jàng. waaw lii yëpp dañuy jàngal ñoo ngi maa ngi jàng tuuti ñëw tàngalal leen añ bi de. waaw maa ngi ñëw tàngal añ bi damaa nekk di jàng. ay yàlla. ñun noonu lañ ko jàngee de. gis nga bu ñu nekkoon di julli nii kii day nekk di taxaw fii kii nekk di taxaw fii kii nekk di taxaw fii ku nekk ci kanam rek baax léegi nag ku ci nekk rek li nga mën a julli nga julli xam nga foofu sama tànk yi nii daa commencé woo ci nekk léegi nag man su ma defee rek genn wàll rek ma bari ñeneen ñi ñëw jiitu def rek ñi def fukki rek bàyyi ñi ku si ne sa xol rek ndax nee na man dégg naa sax ñu naan xol bu julliwul sax xol dina fay moo tax man yenn saa yi bu ma la rombee noonu man damay dee moo sama xol bi rek bu ko rek rafet rek. yow nag dëgg la damaa dégg ñu naan xol xaw ma lan daal. dëgg la du fay jëf bàyyi ko waaye nag julli dafa wàccuwul doomu aadama tant que dugalu ñu ci biir bàmmeel mooy tëdd ci sa kaw lal nekk ci feebar julli wàccewul julli dafa doon loo xam ne yàlla foofu loolu Demba nag man bëgg naa nga jàngal ma waaye boo commencé di wax ay bàmmeel ay diye yu kenn xamul noonu man xam nga suñu dëkk lu ma leen doon fexe leen ba man ndew mi bu ma fexee ba génn àdduna takk leen ma suba teel ngeen yóbbu ma wër samay mbokk bu ma àggee waaye bu ngeen ma fi weccee ba takkusaan wala ba ay timis ngeen di ma doog a yóbbu ma guddee boobu loolu mooy waral nit di dem safara man bëgg naa bu ma deewee fajar teel bu ñuy nodd rek ñu yóbbu ma wër sama mbokk yëpp. aywa yow dañu koy ceeb ba ci jógagul si yow ba léegi. ah man ñun tuub nañ de. ah waaye ceeb ba ci tuub nañ de. moom dafa ñeme wax bu rëy ceeb ba ci moom lañu. tuub nañ ba ma wàcc alxuraan fukki yoon ak ñaar. li nga wax noonu loolu sax nga jàngee loolu ah dégg naa ñu koy wax de ñu bu la deelee yóbbu noonu xam nga de bu fekkente ni àgg nga ba cëg di nga wër sa mbokk yi. Aïcha ah yow dooree wax ma ne mi ko jëm wala wax man sama kër gi sa xew tey ku nekk naa suur naa waa léegi mu doon nii ay man sama waa kër gi jaaxal ni moom dafee bu nekk dinañ ko génne wax na leen nag wax na leen da ngeen a jot si lal nag waay da ngeen a jot si lal ba bay taamu mbaaj bi xam naa ñu ne xiiful rek waay wax nañu dëgg na ñii ñoo kilote waaye nag war na leen seen kilote gi ñu lekke fi lañ may fekke bu neexee yàlla waxuma la lekkal suba lekkal bu suur rees sax duñu xam waxuma dinaa leen téye ñetti fan yàlla bu ñu lekkulee naa ñu duutu ñu def fii xoolal xaalis réeral ba suur réeral ba suur boo paree maa ngi ah man nga reer bi neexal de boo paree yóbbul ma boole si waañ bi maa ngi si biir ko tuub yaa neex ci ma fi réew bu neexee nii dëkk
mosuma faa lekk lu mel nii xaw ma xamuñu ko sax mooy jox ay fourchette man damaa xam luy fourchette ma ngi si daal ku sax Papi, kerjaan non dara. Papa, dina ma du dara ndax tey jii li nga gën a bëgg laa toog dugaloo ci sa loxo te papi xam nga ne man en tant que sa rek soo defee nii damay jaaxle trop papi damaa bëgg rek nga wax ma lan. Papi man laajuma la téléphone de. da nga bëgg a xam lan la. waaw. foog nga xool téléphone. papi mami moo def lii. waaw ma dem. déedéet papi wax ma lan la papi mami mënul def lii déedéet papi wax ma lan la papi. Marème tey ba ma ànd ak Aïcha dem prêt-à-porter ma bi dafa am fu ñu waroon dem ma woo ko téléphone ne ko sama mère moomu yóbbu. dimbali ma bul ne ma mami bul ne ma mami de bul ne ma xam nga lan la déposé ma sama dimbali ma man dama ne nga déglu ma ma wax amoo lu may expliqué ndax gis naa lépp déposé ma sama kër si suba ba tey ma toog di la xaar amoo looy def lu dul ànd ak ñii foog nga déglu ma wax genre bii nga may jënd ñii non bul ne genre bi sama yaay moo ma yónni pour ma wutal ko ay yow yére. xanaa déggoo ma déglu ma wax wala déggoo ma mais dégg naa li nga wax mais dama lay expliquer lan moo waral li. ñi nga xam ne war ngaa rus a ànd ak ñoom si mbedd mi ñu dina gis. ah mais. yaa ñàkk kalas te ñàkk fayda man nag boo ko bëgg a maax gis nga ma nii man dama moromu genre gis nga kii. man fu may feexloo déglu ma. non fu may feexloo man kii bu fa tegee tànkam day kolaat. mami dama lay expliquer eh mami. mais mami. papi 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 yow genre nit yi looy seexaa ñoom. non du dara. ah kay. du dara waaw tànnal ko yéen. yow fi nga bokk waroo rus a taxaw ah genre nit ñi ñu lay wax ay yow war ngaa rus loolu sax ah. non grave. non man yi bëgguma ko de di fi ñàkk a fayda yi bëgguma ko de. bàjjen. yow góor nga da ngay am fulla sa bopp looy xamee genre nit ñi ah boo xoolee si papa gàtt bi xam ne kii baaxul looy doyee kii ba muy am lu mu lay wax xoolal ka li muy jënd yow mu jënd. par la suite dama yónnee message bi. man kay maa ngi door a comprendre li tax mami def lii ndax papi mami jigéen la te dalaa bëgg rek moo tax mu doxalee te papi bul fàtte nee ne fiiraange
preuve la ci mbëggeel kon man bu la bëgguloo bu la fiire te jigéen bu mu mënoon a doon tamit nii rek lay comporté woo moo tax mu bëgg nga dalal sa xel te xam ne comme que yëg naa ko rek lépp dina sotti man dinaa lijjanti lépp dinaa wax ak man ba lépp normal damaa bëgg nga bàyyi la sama loxo. Jojo am benn problème. Demba. waaw soxna. yaa ngi toog. waaw waaw. ah man de wax dëgg yàlla nu ma la fekkee neex na ma saa yu ma la fekkee rek yaa ngi yor sa téere wala ngay julli ah c'est très bien. mën naa ne kër gi moom léegi heure julli yi dañ ko respecté ah. ah loolu rek la ñuy ñaan yàlla. waaw yàlla baax na. waaw maa ngi xëy ñaanal ma. ah yéen a ngi ci yoon bi. waaw yéen ci yoon bi. waaw baax na waaw. damay dem école ci sama résultat ñaanal ma gaaw. ah yow moom bul tiit moom yow moom yàlla sottal na sa biir yëpp. waaw ñaari dem dañu dégg naa leen yàlla suñu borom. bu leen ragal dara incha allah. copain naka mu gaay lépp jàmm maa lay seen ngay ñuul ma ne kee sama waa ji la mais lépp jàmm xaaral mu toll si non jël toog parce que man tey aw ma toogaat mais foo jëm ni koy boy yow xam nga li nga def xam nga lan la jël c'est pas la peine ma lay expliquer parce que démb ñun mënuñu toog di la xaar yow amoo leen looy def lu dem di ànd ak beneen boy bu dul nga bàyyi ñoom moom tey ñu foofu boy traite dëgg wala defal daal non xoolal man amuloo loo ma expliquer man amul ma lay xamal man dama am lu nekk si man je suis sérieux je suis direct man li may dox dama koy dox boo bëggee ñu ànd dañuy ànd si correct gis nga may mënoo kaa jënd leneen lu ko gën li ma bëgg mooy nga ñëw ñu dem sinon man xool nga jaar ni nga jaar parce que man yow am na dund ya ngay dund yoo xam te man mënu ma si dund parce que man am na affaire de traite ya nga xamante ne man mënu ma ko nangu booy defal ndànk xoolal gis nga papi mami jigéen la te yow góor papi xoolal man amuloo loo may expliquer parce que man dama bëgg lu jub dama bëgg lu net man je suis correct te dama bëgg xoolal boo mënee ñu ànd si loolu ñu dund ko boo ko mënu nga dem ma dem parce que man gëm naa ne sama ànd mën naa dootul sori parce que yow lii nga gëm man gëmuma ko dugga fi amul kenn du koy jënde mami ku dul seen bor non booy loolu du ma si dugg xam nga la laa bëgg yow daal man lii may noppal mooy nga jaar ni ma jaar ni parce que man awmatuma leneen lu ma lay expliquer loolu rek moom moo fi andi woon te mooy loolu man mooy loolu loo xam defar waaw papi yow lii lan la yow amoo ñuy àndal ñu dul ñii yow kii du xarit kii baaxul guddi baaxul bëccëg gis nga papi damaa bëgg nga bàyyi kii du àndandoo yow Aïcha yow kan ma lan mooy mbindaan nit la day liggéey Aïcha day daan dooleem te gis nga comme que ñëpp nee da ngay génne Aïcha damaa bëgg nga génne Aïcha def ka génn la Aïcha waaw ça va man ci jàmm waaw ah ma frère bi ñoom moo xam nga tey dimanche la kenn nekkul foofu waaw léegi xam nga luy def da ngay bàyyi ba suba waaw nga yónni ko waaw dëgg la ah andi nga yëpp ah c'est bien loolu laa bëggoon yow moom sànq moom an lay seetlu bi ngay julli léegi tisbaar mais ni nga jullee ñeenti rakk yi moom noonu waaw noonu la ñuy jullee tisbaar man kii ni nga ma ko waxee woon rek noonu laa koy jullee tisbaar ñeenti rakk yu mat set du ma si teg dara waa Demba yow seetlu naa la de yaa ngi may jàngal moom dëgg la yaa ngi may jàngal waaye bi nga duggee ci kër gi ba léegi dégg moom benn yoon rek nga ko seen waa dëkk nga bàyyi leen xel wala leneen te man woote naa ba solo man damay ko suñu waa dëkk de maa ngi leen di woo yow koy concentré wu si jàng mi rek ah jàng si la nag waaye di jekki di woo seen waa dëkk moom di leen laaj ndax kenn feebar man barki démb si ngomaar yi amoon foofu damaa naroon na bëgg sax dem ma woo leen ñu ni seen diggu ngomaar woo naa leen de yow daal góorgóorlu si sa njàng mi parce que comme la ma la waxoon bu njëkk rek julli kenn du ko caaxaan ndax nee nañ julli mooy jëmmu doomu aadama te jëmmu doomu aadama bopp bu dagg lan moo ko def. bopp bu dagg kay xanaa yàlla ak
soxna Rama. ça va bien. Demba. noo lay. boo paree soxla naa. léegi nii wala. waaw comme na ngay jàng kii boo paree rek. waaw baax na kon maa ngi doon leen incha allah. baax na. pour wala ma la jàngaloon moo ko nga. bi ma ko jàngalee ci bis bi du boobu laa ko moom. bisimilah ñu ko. da ngay toog nga wax bismillahi rahmaani rahim. auzu billahi mina sheytaani rajim. waaw. nga wax bismillahi rahmaani rahim ba mu xew. nga wax kul walaahu ahad. lam yakul bi lam yakul kal xarbati. ndew bu ma dugal de. loolu laa la jàngal. ah loolu laa jàng. yow sa wàccum alxuraan fukki yoon ak ñaar yi nga wax nii foo ko teg. loolu laa jàng waxuñu la loolu. dañ la ne. qul wallahu ahad. allahu samad. lam yalid walam yuulat walam yakul lahu kufuwan ahad. loolu laa la waxoon. loolu. waaye bi lam yalid loolu mooy lan. ah kon de xanaa ñu toogaat nga jàngalaat ma ko ndax lam yakul bi lam yakul kal xarbati rek laay jugee. comme soxna si daf maa war bàyyi ma dem muy jóge ñëw bu ma ñëwee ma gën la ko jàngal teel mu sama téere bu ma dem téere moom bu ma ko laal téye ko rek ndax sa